waa ITF Tamsir dafa am sawaay lu mu wax léegi nii dama koy dégg ci réseaux sociaux lu bëree bëri gars yi mënuñoo ànd lu tax syndicat yi mënuñoo ànd. non nekk seen bopp rek parce que ñàkk mën a ànd moom mbay bu dee dëgg rek la ñuy wax te transport ñor ñu moom xam nga dëgg nag moom mbay du romb ay nopp quoi ñàkk mën a ànd bi moom ñoom la lan moo fi ne lu fi jar lu fi nekk nañ ñu wax quoi ñu xam parce que ñun seen njaboot lañ ñun amuñu lu dul transport moom la ñuy dund quoi tey bëgg nañ ëllëg ñoom fii ñu toll ñun ñu ne fi te loolu la ñuy ñaan yàlla léegi nag lan moo tax mënuñu ànd ñoom ñoo ñu koy wax xam nga ñun tey man su ma mënee toog ak alaaji mën a toog ak Daawuda mën a toog ak Yoro Diouf alaaji Ure sa bokk Yoro Diouf Senectran sa bokk Mortine Senectran sa bokk waaw mais man su ma mënee wax ak tey Ibulaay Kayta mu bokk ci Pape Modou Ndiaye mën a wax ak tey Pape Diène mi bokk ci Pape Modou Ndiaye ñett ñii ma la fi limal jàlloo ñaa la Pape Modou Ndiaye góor a xuma mën a waxtaan ak koo xam ne mu ngi ci Alassane Ndoye lan mooy problème bi nañ wax lan mooy problème bi su nekkee ne affaire bi dafa am mbaquus mais ñu wax ñu dafa am mbaquus ñun ñu xam ne loolu la parce que tamit man comprendre ma quoi kaay leen ñu ànd defar mais loolu jarul xuloo jarul mer jarul coow léegi nag problème bi xam nga lan la dafa am organisation bu war a am ci mbir mi te dafa amul xam nga mbay bu ñu bëggee ànd il faut que ñu teg l'homme qu'il faut à la place qu'il faut alaaji mu ngi Kaolack di def liggéeyam mais dañ ko war a fay xaalis d'accord naa ci dafa am salaire d'accord naa ci parce que tey comme ni mu ko waxee dañ lay woo 2 heures du matin 3 heures du matin man dama woo Daawuda Lo ma ne ko mais man xaw ma ni yéen lii ngeen di daj mais xam nga li gën a am solo mooy fexe ba ñu jox la cër yow maa ngi sant bu baax commandant bi nekk central waa ju baax ku fi ñëw jaagoro ga la tudd xaw ma sant bi nag moo xaw a kii quoi xam naa ne yàlla bu mu soppeeku de ku baax di ko sant moom bu baax di sant bu baax commandant bi nekk Ndorong parce que ak commandant seen moo fa ne yaakaar naa non Ndorong kii moom moo fa nekk kon seen jóg na seen dem na kii moom moo fa nekk mais nit ku baax nit ku daal xam nga nit kooku xamaguma ko mënuma koo gërëm waaw non man de dinaa ko gërëm xam nga lu tax ma koy gërëm mooy ouverture dafa am solo ci nit te it saa suñu ñëwee ci yow wax la chauffeur bi nga tey déglu njaatige chauffeur bi wala nga tey déglu président chauffeur bi wala nga déglu chauffeur bi te ñoom ñaar ñëpp dama gis ñu def lu mel noonu kéemoo nag wax dëgg yàlla man bi mu ñëwee Ndorong ci laa koy door a xam mais wax dëgg yàlla nit ku baax la macha allah nit ku baax la parce que ubbeeku doomu aadama bi buñ ñëwee wax la nga teey ba Tamsir ñëw wala ba Yoro Diouf ñëw nga ne ko kat chauffeur bi lii la def lii kat yoon moo ko tere warul def lii la waroon a def loolu yaakaar naa ni koo ko wax la cay topp xam na ko parce que man du ma neexal chauffeur ci nga war a fay infraction parce que du ma jàppale tooñ mais ubbeeku bi nga xam ne moom mi nekk central di commandant Diagoro ga def na ko ak ki nga xam ne moo nekk Ndorong di kéemoo vraiment ma ngi koy saluer mais di wax ne ñàkk ànd bi moom mbay réseaux sociaux yi buñ koy wax mais les responsables syndicaux ñoo ko war a bañ lan moo tax mais mbay yow man ak yow dañuy toog damaa xam fa bokk mais xam naa ne transport ñor na la loolu xam naa ko moom xam naa ne jaral na la sa bakkan xam naa ne foo tardé ma la fa tardé dama lay gis ci ville bi ñu dëkk mais dama lay sax rusawoo dëgg la Baye Cheikh Ndiaye boo ko gisee man dama am kersa Baye Cheikh Ndiaye moo daw taxi wallaay wallaay Baye Cheikh Ndiaye day dox ba mu mis tooy xepp ndax lan transport chauffeur ci lay dox mais lan moo tere Diallo Niang Gora Xuma Pape Modou Ndiaye Alassane Ndoye Fallou Samb Karamba Goudiaby ak beneen paa bi Mansour Ndir Mansour lan mooy problème bi mais nañ ñu ko wax parce que tamit nag wax dëgg yàlla mënuñu nangu duñ ko seetaan sax nag ñun ñàkkuñu fayda ay mag ñu ne ci kaw ñoom di xuloo bañ a ànd di diisoo bañ a toog waxtaan ba xale yi duñu xam fan la ñu jëm te ñoom ñooy seen repère tey jàpp naa ne ñoom ñooñu war na am kenn koo xam ne mooy génnee leadership am taxawaayu kaay leen ñu ànd amoon na fi ci cadre bi grève bi ñu ko defee dafa rëy total am état jox ñu cër ba accordel ñu li ñu bëggoon lu mosul am accordel ñu ñetti poste ci corridor bi accordel la yu bari mais lan moo tax ñu xëy tas ko diw daa génne mais da nga naan diw mii moo génn lii moo tax mu génn ñun ñu taxaw ne ko yow mii lan moo tax nga génn parce que man comme ni ma ko waxee man moom libre naa parce que man dégg naa sax ci wéewu bay Baye Alassane moo ne moom mooy jiite su jiitewul day bàyyi waaw ñu ne ko mu waaw mais dégg naa ko ci wéewu bay xam nga damaa xam El Hadj Sow ndax ñi mën a yegg ci loolu waaw léegi non xam nga waaw non yegg ci mbay parce que dañuy defar non man dégg naa dama koy wax xam nga Tamsir
nee naa gars yi man lu ma ñu mën a ci transport dama fay toog xaren di sama bopp. man kenn moomu ma ni nga koy waxee ginaaru kenn nenu ma. waaw man de foofu laa te transport li ci ñëpp am laa ci am transport permis la nit ñi yor ma permis dawal. am sañ-sañ ci transport di ci wax. non am ci ragal am loo ci am lu ci ñeneen ñi amul te ñoo ne ca kanam xam nga lu tax. mënuñu toog ñun. ak sunuy kilifa. di critiquer gendarme yi di critiquer policiers yi te ñi may wuñoo critiquer suñuy kilifa mais loolu naa fekk gën tam ak loolu du cër sax du cër man kenn du ma critiquer loo ab commandant wu gendarme as boo xam ne kilifa la CB Diouf mi nga xam ne mu ngi Kaolack macha allah ku baax la ku woyof man kenn du ma jaxase ak moom parce que cër la ma jox ko cër waa léegi man di nga nangu man dama xasloo policier bee dama xasloo gendarme bi te yow nangu woo ñu critiquer la yow te yow toujours nga bëgg ñuy critiquer homme de tenue mais loolu fan nga tege bu ñu waxee ñu ne policiers yi dama koy dégg ci groupe bi montage yi bari na ñan ñoo ko war a kaas ñan ñoo ko war a wax lu si kilifay transport lu tax ñu ne mut noppi waxuñu ko fan lañ ko teg parce que ñàkk ànd bi quoi waaw ñoom bu ñu àndul nag nañ wax nit ñi ne mënuñoo ànd man ak Alaaji Saw mën nañoo ànd Mbaye man ak yow mën nañoo ànd man ak Daawda mën nañoo ànd te yaakaar naa Alaaji lu muy bokk ci URES moomuñu ko. déedéet transport ko moom. Daawuda Lo li muy bokk ci URES moomu ko transport ko moom man li ma xalaat mooy ay nit mën nañoo nekk mën a bañ a def. mais la leen boole bu jotee. nañ ko def te kenn ku nekk dellu sa ruux. macha allah kenn ku dellu sa ruux baat ba dellusiwaat na El Hadj Sow est-ce que tey jotul syndicat yi Sénégal yëpp. xool li àdduna bi def parce que li ñu doon bàyyi góor du Afrique moo ko def àdduna moo ko def. te borom yi xam-xam ñoo ko toog def ko. est-ce que tey jotul syndicat yi ne Sénégal jébbalu ci ginnaaw bàyyi góor ànd ak moom pour ñu jéem a defar transport est-ce que jotul. waaw loolu daal xam naa ne mbay su amee moo gën parce que oto moom kenn rek koy dawal. oto kenn rek moo koy dawal ñaar duñ ko dawal ñett duñ ko dawal. mën naa bëri client ci ginnaaw nag bis bi li muy bëri nit 70 personnes yëpp kenn koy dawal. réew mi li muy rëy benn président lay doon gouvernement bi li muy rëy benn ministre muy premier ministre mooy gérer gouvernement bi syndicat yi pourquoi mënuñoo def benn nekk benn yàlla dogal na góor xuma du ma wax nag pour li ma bokk ci moom mais comme yàlla dogal na ñu tabb ko li ñu ko tabb muy lu rëy keroog El Malick Ndiaye mi ngi koy wax ne ko li ñu la defal nii de fierté la ci Sénégal du pour yow mais pour Sénégal yëpp la Sénégal Afrique yëpp la sax laay wax parce que góor xuma nekkatul góor xuma Sénégal góor xuma Afrique la pourquoi sax ma ne Afrique mais góor xuma monde bi la. parce que fii ba Canada dafay dem di fa siéger. kon kooku nekkatul góor xuma Sénégal mais nekkatul góor xuma Afrique mais góor xuma. monde bi la. parce que national mais kooku pourquoi ñëpp mënuñoo bokk syndicat yi toog waxtaan comme ni ma toogee Tamsir toog koog yow peut-être ñoom mën nañ bokk benn table ñuy waxtaan comme kii yow la yàlla dogal. ñi tabbu la lii ñun ñu ngi ci sa ginnaaw xam nga keroog maa ngi dégg Fallou Samb yaakaar naa di ko wax ne ko vraiment am nañ mbégte am nañ kontante ci liñ la nommé nii nga xam ne góoru xuma nekk doo góoru xuma IRES waaye góoru xuma Afrique yëpp nga su fekkee loolu mu wax noonu ci xol bi la nekk non xaaral duma la dog gis nga kooku loolu mu wax ci xol bi la nekk merci maa ngi ñëw Mbaye maa ngi ñëw su fekkee loolu ci xol bi la nekk pourquoi keneen am grandeur bu toll noonu taxaw wax lu mel noonu keroog ndaje boobu wallahi laasim képp ko amatul ngant waroon nga faa ñëw koo xam ne transport ñor na la muy syndicaliste man moom dama la ci xaw a mere trop ndax maa ngi ciy jéggalu da nga doon naa lay invité ba nga am say carte say xarit nga jox moom du yoon te man am naa yaakaar ne transport maa ngi jéggalu man dama affilié ci Fallou Samb mooy suma syndicat mais amul droit ne ma doo dem ci benn ndaje chauffeur amu ci droit parce que su ma ko waxee wax naa ko ba may affilié ci moom nee naa ko dooma tere ci benn ndaje chauffeur mooy paa bi nekk non moo ne Tëngéej Fallou Samb mooy Fallou Samb très bien moo ko nekkoon ma ne ko dooma tere ma ci benn ndaje chauffeur dooma lépp luy chauffeur di yëngu naa ci dem taxaw dama ci am cër am ci droit bés soo mënee fii nga yem chauffeur ma tàggoo yow ci Sénégal mooy dëgg looluy fula mais alaaji li muy wax am na solo mais xam nga lan moo am solo fi ñu toll nii Mbaye yow la ñu jox na yaay numéro 10 yaa war a séddale xam nga numéro 10 ci terrain football mooy séddale mooy distribuer saa yu ñu jëlee bal bi bu ñu ko joxee mooy ubbi def passe profondeur yi gars yi jël dugal yi mais bàyyi góor loolu la war a def wax leen ko loolu bu leen ne gars yi nañ ñëw de merci wax leen bàyyi góor demal kii nit da ngay ñeme sa kilifa bu leen ko may jàmm de nee leen ko mu dem Tamsir waaw Mbaye daf maa dagg mais foofu laa jëm si woon bi ma waxee loolu ba pare dama ci bëgg na teg ne da ngay xaw a profité rek ñu dugg ci beneen waaw dama ci bëgg na teg ne su fekkee ne moom tamit am nañu ci liñ ko jox mat na ko sëkk na am grandeur woo leen ñoom itamit tous les syndicats yu ne Sénégal fii mu woo leen kenn ku ci nekk
day na jël téléphone am sur le fond mu bind lettre koo ci woo jotoo ko nga bind lettre envoyé ko jox sa courrier mu yóbbu ko. mim dootul am. mim dootul am kenn ku ne nga invité ko mu ñëw. nga waxtaan ak ñoom. wax leen li nga bëgg fi nga bëgg a jëmale réew mi. ci wàllu routier ci wàllu transport. ci wàllu syndicat. lii laa ci bëgg ku ci am xalaat wax ci dama bëgg ñu nekk benn woo leen Kër Massar sa bureau ba man ku ñëw baax na ku ñëwul nag ñu xam ne yow yaa bëgg a génn. très bien loolu nga wax nga lu am solo parce que message la dafa war a jàll ci moment. comme que fal nañu ko lii dafa war a jóg na. comme li nga wax loolu mbay dafa war a mën a boole léegi moom moo war a mën a boole. moom la war a affaire bi bal bi moom mu ngi ci buntu tànk. man Gora invité naa ko fii woo ko téléphone ñu nekk en direct man ak moom. heure moomu sax ma jaaxle transport dama koy woo téléphone ñu waxtaan moom man ak moom. amul benn syndicat muy Gora muy Diallo Niang muy Mansour Ndir ku ma ci woo ci intervention da nga ma ci wuyu surtout Gora xaw ma nag ni ñu ko takkal ndomb taal mu xaw ma jot instant bi mais dafa xam naa ne moom moo war a boole dañuy daal di sant rek. boo Daouda Lo mooy gën a gaaw nag. léegi dañuy moom xam naa ne vraiment moom mooy sapeur bi quoi moom mun na fay lakk minute ah. Daouda Lo moom léegi nag Daouda faykatu lakk la. Daouda Lo moom mbay mention spéciale ci syndicat. Daouda moom après da nga may jox numéro rek ma jéem. Daouda Lo mooy Yoro Diouf ci Kaolack. non Daouda Lo moom. Daouda Lo mention spéciale. très bien. léegi dañ sapeur la Kaolack Daouda it sapeur la de. vraiment dañuy jàll ci beneen sujet muy njiit lu bees li transport am mu Yankoba Diémé le nouveau ministre des transports terrestres la mu ca teg ñun soxaluñu li ñu soxal mooy terrestre am ku ko fi yoroon muy El Malick Ndiaye nekkoon waa joo xam coow li bëri woon na trop tam si juñ na ko ci xam dinañ ci dugg ndax xam ngeen ci Diémé dara ci transport est-ce que gënut a weex parce que waa Pastef la ñoom ñëpp a tàng jër waaw mais mbay non man de yooyu moom pour man non nekkal Pastef nekkal la nen ñun transport la ñu doona kuñ ci fekk moom non loo baax ñu ngeer ko parce que nag wax dëgg yàlla kenn du ñu fekk ci suñu rëqu nag dóor ñu nappaajo yi dem sa mais seen ñàkk benn mën na tax kenn ku ne am cër waaw mais loolu lañ dul may kenn nag xam nga suñu ñàkk bennoo ñun la yoonu kenn newu ci nag suñu ñàkk ànd moom mbay yoonu kenn newu ci loolu ñun ñoo koy réglé loolu moom li tubaab yi wax loxo yi salte ci biir lañ koy raxase ñun moom suñu ñàkk ànd ñun la mais nag kenn du ñëw di ñu jàmbaaje wala nga bëgg a ñëw def loolu ne El Malick Ndiaye xam na ci dara bi mu ñëwee teengal wax suñuy bàyyi loo xam ne neexuñu ñun ñoo ko tontu. man bokk naa ci njëkk a def vidéo ne ko li nga wax tey li nga wax tegoo ko fenn du dëgg du yoon te duñ la ko may yaay ay kan. ba bëgg ñu traité ay muccukatu deret buñ ko muccoo yow lañ koy jox xanaa. fan la yooyu tege kàddu yooyu ñoom ñooy kan affaire yi temps bi dëkk bii nii non du ay Pastef du ay APR du ay PDS. Sénégal la tudd. amul beneen tur laneen lu fi feeñ fii nga feeñee ci biir léegi nag yàlla dogal na dem na su ma sañoon de wax dëgg yàlla dina nekk ci transport ndax ndaw la te it ñu amoon yaakaar man bi ñu ko falee ma def benn gëstu bu ndaw rek sama benn xarit bu nekkoon ci société boo xam ne jaar na fa muy Maes Line am na yu ma jotoon wax ma amoon yaakaar mais bi ma déggee mu waxaat sama yaakaar dafa tas parce que li wolof yi wax ku wax feeñ parce que waxama neexul wax nga ko fii quoi wax nga te waxoon naa ko fii donc nag occasion la waat ci man yàlla dogal la saa yu ñu falee ministre moom ci nguur gi nga xam ne tey son excellence président Bassirou Diomaye Faye dinañ ñëw fii nga jox ñu opportunité ñu wax suñu xalaat Yankhoba Diémé miinuñu ko mais liñ ko joxoon dénk ko yaakaar naa su ma juumal Abbas Fall la fa dem Abbas Fall moo yoroon liggéeykat yi ñu indil ñu ko ñun transport waa léegi ñun ñu ngi koy xaar en tout cas biñ ko falee moom def ko ministre jox ko liggéeykat yi liggéeykat yaa ngi doon jàmbat ne ñoom nañ leen teg ci condition yu baax déggu moo woon nag fu mu waxee ne chauffeur yi nga xam ne tey newuñ ci benn condition nañ leen teg ci ay condition dégguma ko woon te nag gis nga secteur informel chauffeur daf cee bari daf cee am pàcc moo xam ne dafa yaatu maanaam bu doon fukk la mën nga ne juróom-ñaar yëpp ci chauffeur la chauffeur yi ñooy dawal oto ñu leen di fay 50 000 chauffeur yi dawal oto ñu leen di fay 80 000 chauffeur yi dawal oto ñu leen fay 100 000 te wax ji li muy bari ñuy talalale ku ne di wax kenn waxu ci léegi nag ñun suñ passé fu transport lañ ñun macha allah ca la ñu passé fu jëm ndax it nag wax dëgg yàlla ñun moo ñuy dundal suñ ñàkk ànd comme li ma la waxoon rek ministre bi nag fal nañ ko alhamdu ñu ngi koy souhaiter bienvenue di ko ñaanal yàlla mu ak seeg jàmm mais na xam ne waa transport jatu nañ ñu socce toog di ko xaar macha allah li leen koy mën a may mooy ngeen bennoo ndax nag nee ngeen El Malick dem na waaye El Malick mi ngi fi de parce que moo ne assemblée fa ñuy dogale moo fa nekk de est-ce que du ngeen ko bàyyi xel ba tax ngeen baisser les bras ba lu ngeen ne daal suñu yoon nekku ci El Malick mu nga foofa Mbaye Sène ñun daal lu ñu wan ginnaaw
war nañ ko ginnaaw El Malick moom. El Malick wanu leen ginnaaw de mi ngi assemblée nationale te fa la ñuy wotee loi yi. non fa la ñuy watee loi yi mais El Malick moom saa yi. waaw mais moom loolu amul problème. El Malick moom oui buñ moom. fa yóbboo loi bu transport. moom du moo koy valider. déedéet. du moo koy valider. mais waa Pastef ñoo ko gën a bëri de. waaw waaw Pastef luñ fa non Pastef xam nga la mooy problème bi. Pastef luñ fa bari nañ xam ne. am na ñoo xam ne tey. élection présidentielle yi daf leen jaral ñu bàyyi seen oto Kidira ñëw woteel Pastef Bassirou Diomaye Faye. am na ñoo xam ne da leen jaral ñu bàyyi seen oto Guinée ñëw woteel Pastef. mais am ñoom da leen jaral ñu bàyyi seen oto am ñoom da leen jaral ñu jóg bàyyi lépp lu ñu jàppoon di campagnal Pastef. te ay waa transport lañ léegi ñooñu noo leen di def. waaw léegi Tamsir fa demal. Mbaye Sène Abdoulaye. ministre bi nga xam ne moom la ñu tabbu. ministre transport muy Yankhoba Diémé ak Abbas Fall mi nga xam ne moo yore wàllu travail yi. ñun ci li ñu leen di xaar mooy nañ taxaw Sénégalais yi surtout transport bi. Yankhoba Diémé li ñu koy xaar mooy transport bii dafa sooxe ñaari tànk la doon taxawee benn bi damm na benn baa ngi waaj a damm. mais yéen responsable yéen a ko damm de. waaw déedéet. yéen a ko damm mbay yéen a ko damm yéen a ci tongoom xëccoo. mbay xoolal xaaral dama lay wax rek. waaw Yankhoba Diémé. ñun ñu ngi koy xaar ci transport. fii mu toll nii. mu jëlee ko fi yóbbu ko fu weesu fi mu nekk nii. mais fii transport toll moom baaxul. ci côté yëpp nag. ci côté yëpp baaxul ci tali bi baaxul ci ni ñu koy waxeeti. moom daal c'est dem pas beeg bon. dikk bi dara ci baaxul. yaramu màggal la. waaw yaramu màggal foo laal mu métti. ki nga xam ne moo yor wàllu travailleurs yi muy Abbas Fall. bokk Pastef moom itamit projet la ñu tegal pour ñu topp leen ñenn ñu topp leen projet boobu rek waaye nañ fexe réussir ko travailleurs yi chauffeurs yi ñu ngi ci problème yu méttee ponkalam oto yëpp 50 tonnes. xaaral tuuti yëpp 50 tonnes. di daw réew ak réew ñu di la fay 100 000 francs gën gaa bëri 150 000 nga def 15 jours wala 1 mois aller retour nga war a fay courant fay ndox amul contrat xam naa ci amul dara embauchement wala amul dara. yow uy ma transporteur mbay may ma tuuti mbay. transporteur nga moom mii di wax transporteur. amiin yaa rabbi amiin. xanaa nu def chauffeur bi. mbay ah ci demal. may ma tuuti. nga dem ñëw sa xaalis lépp balaa ngay ñëw lekk ko parce que yebal nga sa jabar wala sa rakk wala sa nanga mu jëli ko. ñëw nga ñëw yegsi amoo loo yóbbu sa kër mbay loolu métti na. da leen dal quoi souvent. loolu métti na trop. amul embauchement amul fay salaire bu baax amul boole ko ay manage yoo xamante ne bii boo nekkee ci àll bi boo waxee boo xëfee tuuti boo ñëwee la gaareel moo tax bi. dama pièce. ma dàq la wala gaareel dama koy jaay. pare nañ ci yow loolu moom dañ cee war a wax travailleurs yi moom nañ ci wax bu baax a baax muy ministre Abbas Fall mi yor nga xam moo yor travailleurs yi. très bien mardi bii di ñëw incha allah Maguette Bane mi ngi ci ligne bi Maguette la ñuy invité incha allah rabbi mardi bii di ñëw Maguette Bane yaay doon sama invité incha allah bu soobee yàlla Tamsir. waaw mais ni ko Alaaji Sow waxee rek parce que Abbas Fall nag ñu ngi koy xaar ñun parce que ñun ñaari lañ transport ak ñiy liggéey ci transport. donc ñun du ñu toog di kaasal keneen liñ ñi kaasal mooy ñi lif. ñi kaasal mooy ñi yaakaar. très bien kon ñooñu nag moom wax dëgg yàlla. fi ma bëgg na ñëw ak yow sax mooy condition de vie chauffeur yi nga xam ne sa waay laal na ko léegi nii. loolu mbay non wax naa ko waxati ko wax nañ ko ci Macky Sall ba mu wàcc. dañ koy waxaat ci Ousmane Sonko dañ koy waxaat ci Diomaye ba keroog solution di ci am. mais est-ce que xam nga ne lii Alaaji dox man lu ma dund la du luñ may nettali. nee naa la transport lu ci nit wax rek man mun naa ne dund naa ko. 100 000 francs 80 000 francs nga départ dem Burkina. des fois ñu envoyé la sa xaalis yow par jamonoy wari ñu ne la wari. da ngay soxla weer day dee le 5 laa la wax yow kuy fay 80 000 nga yóbbu ko ba le 10 kuy fay ko 100 000 nga yóbbu ko ba le 10 état bi toog ne xujj di ko seetaan luñ ci wax. boo waxee ñu naan ay non dañuy ut lii pour gendarme yi am nañ yeneen priorité transport lu dul naan dañuy ut. ay reçu yu ñu jox gendarme yi te yooyu nañu ci dimbali machine bi njumte da ci am parce que infraction yi yëpp 6 000 la. ñu ngi bëgg a rey chauffeur si. pneu usé ñu ne la non pneu bi léegi da nga koy dindi mais pneu usé boo ko bëggee dindi da ngay utal nit ki yoon bu baax. da ngaa mën a daw ci ay xeer di daw ci pax dem pneu bu baax foo koy jëlee yenn yi not nit la gis nga ay nit boo leen njabootee da ngay calculer sa diggante ak ñoom. calculer sa diggante ak yàlla. chauffeur see ngi bëgg a dee chauffeur ñoo dañ leen a yërëmul. chauffeur maanaam xam nga lenn dong lañ leen desal jël fetal dóor seen bopp ñu dee. mais amul luñ leen bàyyil yow fay ñu la lu baax dawoo ci tali bu baax yoroo oto bu bees. feebaroo faju desaloo denc yow kon liggéey fan la ak chauffeur yi ngi dawal 30 ans mënoo bu nekk bu baax. parce que amoo encadrement bu baax quoi. parce que ñi la war a encadrer ña leen war a encadrer ñoo ko deful xam nga tey patronat bi
dafa am ñu leen di dimbali tey boo demee Mali fii nii rek mais biis yi ñëw Mali nañ teg biis bu Sénégal teg bu malien ñu ne nañ dem ba ma ko ba xam booy dugg yow mi sénégalais bi. est-ce que biisu malien bi ngay dugg. su ma déggee kon condition de vie chauffeur yu métti moo tax accident yi bëri Sénégal trop. mais toujours ma wax ko tant que conditions yi changé wul accident yi du wàññeeku waaw mbay nit xel dawal oto xel moo koy dawal nee naa leen visite technique chauffeur technique te du ma ci jóg ba keroog may am leneen lu ñu teg sama loxo. lu tax ma ne visite technique chauffeur technique mais visite technique bi. oto bi am na pneu d'accord nañ am na frein d'accord nañ lépp a ngi dox baax na mais kii dawal oto bi conscience tranquille am. waaw parce que dafa am lu sama xel dem foofu oto yi ñuy wax yoonu jàmm oto yu bees yi wàcc xam nga oto yu bees lañu. waaw teg am nañu visite technique bu baax kon chauffeur technique la ñu dese ba tax am na accident moom bërki dem ci Fuuta dégg ngeen ko am na xale bu ca dee yaakaar naa ñeenti ñu ñooy dee am ñu bëri ñu ca gaañ te oto bu bees la. mais chauffeur technique bu amoon mbay ñu noppalu. mais li nga am tey macha allah xam-xam bi nga am ci oto. mais yow bu ñu la joxoon fukki booy 20 booy ne la former leen ci sa xam-xam yow bu ñu jógee def yoon te ñu fay leen lu baax man nga ko parce que am nga dal bi man nga ko parce que yàlla dogal la nga jàng métier mi xam ko yàgg ba muy metti nga ne ci tey bi tali yi neexee oto yi neexee wax dëgg yàlla jàmm war naa mën a am mais ba léegi jàmm amul tey la gën a metti lan moo waral loolu dama ne nit dong la mënoo yor oto départ fii ñu ne 100 000 lañ lay fay ñu woon la sa jabar ngay matu hôpital nga bëgg a nekk nit. te amoo loo fa yóbbu. mais dootoo freiné oto bi lu ma amoon freiné dootul taxaw. état wu Sénégal moo war a xool barème bi ñuy fay chauffeur. 89 900 nangam. 5e catégorie ak 8e catégorie moo tuuti. merci Mbaye. état bi barème li ñu fay chauffeur. waaye balaa ñu li ñu fay chauffeur nañ fexee defar transport Mbaye. transport bi dara baaxu ci. yàqu na. ponkalam oto nga yeb ko ba 10 ba laam yi dam wala budin yi toj boo déchargé mënoo am 100 000 francs yu génn fere loolu métti na trop nañu dimbale defaral ni transport bi dëkk bu nekk la muy fay ñu teg ko. mais tarif yi ñu ngi fi tarif ñu ko war a génne moom laa état bi moo ci mën a jàpp. Dakar Bamako 60 000 la. merci beaucoup. Kaolack xam nañ 12 000. non non 16 000 15 000. non Kaolack Dakar mais nag El Hadj may ma tuuti Kaolack Dakar mi ngi fay yaakaar naa 7800 xaw ma. par tonne quoi par tonne. mais léegi ñu ngi lay fay ay 4500 kii yu kenn xamul. Mbay loolu musiba naa la parce que état moo ko jël état moo ko jël xool ku ko neex mu dégg ko kooku di xool ñi muy nappaajeeg ñu muy jambaajeeg mu leen di bëgg a rey te kenn du wax parce que da lay cër après su pare loolu kese la moo tax ma ne la problème bi du ay xam nga da ngay dégg sax ministre yi dégg na ministre de l'intérieur taxaw ay naan policier gendarme du loolu non loolu mooy li gën a tuuti am na yoo xam ne sax ñàkk a nawloo ñi ngay liggéey loolu gis nga xorom bi salin bi koy sàll di yor mi ngi doon fay 7300 xaw ma 7280 mais comme li Tamsir wax nii dama ko maanaam état da koy jël jox ma ko ma jël ci 1000 francs jox la ko yow it nga jël ci 1000 francs jox tam mu mos ci téeméer léegi oto bi ñëw jël ko yëpp ko 4500 225 000 50 tonnes yi. xoromu salin bi la gars yi warut a yëpp. loolu moo salin taxaw fay nit ñi lu baax. loolu moo dafa ñu jënd gis nga mbay. non loolu transport bu ñu ko bëggee régler foog ñu wax ak Kaolack li fi ne. wax naa ko barki dem président Yoro Diouf Kaolack am na regroupement. am na regroupement Baye Ousmane Lo moo ko fi bàyyi woon yàlla ko yàlla yërëm lan moo tax muy nelaw qu'est-ce qu'il y a lan la. xorom sa dem na léegi Dakar. Cheikh Kassé lañ ko. léegi xorom sa dem na mënoo xam. waa Dakar ñoo koy ñooy. waaw léegi ñu nekk Kaolack te Baye Ousmane bàyyi woon bu ñu mënta doxal duñ ko jox ko nañ ko jox keneen mu doxal ñaata ndaw fi nekk pour transport. est-ce que du ngeen jóg yéen wax ci loolu. mais du xanaa waxati nee naa président Yoro Diouf jógal ñu wax ci. man loolu dëkk bi ku ragal dee mun ngaa bañ a dund. jërëjëf Mbaye su loolu passé dama ci sànni tuuti rek. léegi dama may ma tuuti rek antenne bi nag une seconde. gars yi soxla nañ leen loolu une seconde loolu moom damay interpellé xaw ma maire lay doon xaw ma gouverneur xaw ma préfet. muy oto yi ngir yàlla ak yonent bi am na benn jour def naa benn réunion gouvernance wax naa ko fa keroog. oto bala nga ko ne bul taxaw fii da nga koy wax demal taxaw fee. gis nga oto yi am na oto yoo xam ne nii wallahi agim dañuy taxaw ci droite nii bàyyi tali bi ñu ñëw jël say pièces ne la kaay fay 12000. infraction 12000 amul. fépp foo xam ne dañ koy tere nañ fa samp tabla. gis nga benn jour mos naa ko wax DSP ma woo ko bu fekk dafa def benn intervention fii centrale mu tëma ma woo DSP wax ko mu xamal ma ne ma 3000 la war a fay infraction la dem fay chauffeur bi dem fay ma ne ko DSP dama bëgg su fekk fépp foo xam ne dañ ko interdit pour taxaw fa mais na mairie bi jël ay tabla wala bu fekkee gouverneur moo koy wax mairie mu wax ko mairie ñu ut ay tabla def fa sans interdit ku fa taxaw bu ñu la jàppee doo woo kenn. mais su fekkee boo wàccee ci tali bi ñuy taxaw tey am na ku ma woo ne ma tey am na ku ma woo ne ma buntu place njaatigéem la taxaw di arrière ñu fekk ko fa jël piège yi
yóbbu ko police ne ko kaay fay mi ne ko yuruma xaay bindal ma attestation mi ne ko du ma la attesté loolu fu mu teg yow tableau SO bi Yoro Diouf ko fi doon samp Anazirut voilà mu ngoog voilà yooyu yëpp ay manquement la yoo xam ne ci dëkk bi ak yeneen i dëkk aussi yooyu il faut état dimbali ju ci bu ñuy wax infrastructure état tax tableau bu ñu koy wax état la voilà yoon bu ñu koy wax état la parking nag maire Kaolack moo ko waxoon merci bi fi accident bu metti bi amee boobu jotagul maire moo fi waxoon ne dina lijjanti bu gagné insha allah parking gros porteur ak contournement loolu man toujours ma waxu Serigne Mboup nee naa ko dimbala ñu li laay war a suuli Thiès am na ko Diourbel am na ko Daara Jolof am na ko lan moo tax Kaolack mënut a am yoon waxul ne dina ko lijjanti de man bu ñu ma joxoon ma jox leen xalaat waxul ne dina ko lijjanti de daf ne am na Sibassor diggante Sibassor ak Kabatoki am na fa benn terrain bu yaatoo dina ko aménager defar ko même sax dina fa def sax même buy parking payant sax lépp ci wax na keroog maa ngi toog gouverneur bu fay la sax baax na mais est-ce que xam nga ne yow tey fii ñu toll Kaolack war nga mën a am voie de contournement boo xam ne amoon na fi mais c'est normal amoon na fi bay mais booy dugg Kaolack boo jógee Tamba di dugg Kaolack fi tali bi xaajaloo station bi amul tali bu def gauche jaar buntu stade fan la jaar traversé wul garage Nioro romb buntu chambre de commerce jaarul buntu place sama papa ñoom paa bi daan génnee jul fan wala da nga génne Kaolack foo ko bëgg a génne ko effectivement mais bu boobaa da ngay yaatal rek parce que tamit nit ñi dañ leen di bàyyi ñu teg seen place yi ci kaw tali bi ñoom nañ fay juuti rek yow moom maire parce que maire ak Sénégal yi tamit loolu seen problème ñoom juutee leen gënal dëkk bi avancé parce que nañu xëy am fa téeméer wala ñu xëy am fa 200 léegi nag nit ñi avancé lañ bëgg nag te Kaolack it wax dëgg yàlla fii ñu toll mënuñu bokk ci ñu ne Kaolack mooy xolu Sénégal te loolu la yàlla doon mënoo dem Mali Jaarof mënoo dem Gambie Jaarof waaw dëgg la de foo bëgg a dem nag fi jaar mais ñun transport lu ñu ci jariñu bay kooku xam na ma ko wax dara ak kan moo fi def tey loo xam ne mën nañ ne lii nga def ci transport Kaolack nag regroupement bi fi ne dañ koy wax di ko waxaat suñuy kilifa lañ mais nag wax dëgg yàlla dellu ginnaaw bi bàyyi Ousmane loolu làqoo loolu metti nañu ba ci kanam yàlla trop sax très bien dañuy jël suñu premier auditeur ci ligne bi ndax ñoom tam ci lañ bokk 33 9 41 03 73 salaamaaleykum allo salaamaaleykum kon kooku dafa mel ni moom dem na ngeen def ni moom rek ci 33 941 03 73 salaamaaleykum. waaleykum salaam Mbaye ndongo mu Serigne Mboup. ndongo mu Serigne Mboup mbaam nga jàmm. alaaji nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax a baax. nuyu naa sa ñaari invité yi. lay fay problème mu Kaolack. sànq sa waay wax na ko. xam nga lan mooy seen problème. wax rek lañ man waaye duñ jëf dara. parce que xoolal Ousmane Lo ni mu xeexe woon ci xorom. ñoom ñëpp toog fi di ay ku ne di incarner responsable te kenn mënu cee taxaw dëggal sa bopp salin oto bu fi yëpp fay 5000 regroupement bi. ñoom ñëpp kenn mënu ko cee taxaw def ko ci. loolu lañ war a mën a taxaw salin usine bii bu nekkoon ci pays yeneen pays africains yi nga xam képp xam da nga te fay mënoo fay doo fa yem. mais Kaolack ñun dara wax rek. wax rek lañ man buñ waxee ba kii daal ne saay transporteurs yi fi nekk duñ ay transporteurs ay commerçants yu yor seeni oto lañ. merci beaucoup. fay jëluñ chauffeur soo dawalut ñu wëllëgee ñu dàq la. loolu état mënu si dara. transporteurs yi ci boppam ñoom chauffeur si ñoo war a mën a taxaw. jël seeni matuwaay parce que Kaolack amul transporteur ay commerçants yu am oto fi ne. merci. yóbbul ma sama oto bi Dakar lañ leen. laa lay fay. soo ko mënu keneen jël ko. ñëpp di ko seenaan loolu nag état mënu si dara. soo xoolee état Dakar dem dikk yi nga oto yi am embauche Kaolack fii presque su may bon ne naan libanais yi ñoo fay embauché. yeneen transporteurs yi fi xamul ci kenn koo ci gis mu embauché chauffeur amul. kenn embauché ci chauffeur liñ man daal mooy dawalal soo mënta dawal boo ñëwee ñu dàq la. soo tëjee pneu sax soo ñëwee soo dof la ñu nangu oto bi. macha allah. dàq la du tege fenn. jërëjëf Ndao loolu moo fi war a mën a jógee. merci. suñ bëggee defar transport bi nañ fexe gëm suñ bopp. ak ñiy toog ci plateau aw lañ. jërëjëf. nañ gëm seen bopp taxaw salin bi mboolem oto bu fi yëpp suñ tali yëpp yàqu na. ñu ngi wax maire te oto camion yi bu dégg ba ñaata camion jaar kaw la. te camion yi fiy jaar salin gi la ñu yebee xorom benn dërëm duñ leen ko jox. macha allah te naar baa ngi leen wutal garage ñu taxaw fa. macha allah. te ñun ñi nga xam ne ñooy doomi Saalum yi dëkk Saalum ñun mënuñoo am dara ci usine bi. du yoon lu may tali yu yàqu. buñ waxee ñu ne maire. duñ jéem a ñun doomi dëkk bi taxawal suñu dëkk. transport daal ñaar moom ba ñàkkee parce ñaar. la ñàkk njiit moom day taxaw wane na doomu Saalum laa. ñi fi des moom wax rek lañ man buñ waxee daal nga ne ñii xam na te buñ waxee ëf
jërëjëf Ndongo boo seetloo Kaolack dëkk yëpp Kaolack a ci gën a arrière. jërëjëf ok waaw. jërëjëf Ndongo kenn ku def ni moom 33 ngeen gàttal rek ñuy soxla ligne bi dafa bëri quoi 33 9 41 03 ngeen gàttal rek ah. salaamaaleykum allo salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaw kilifa gi kon kooku da ngay déplacé war rek dafa am tuuti suñu diggante ak yow ci 33 9 41 03 73 33 941 03 73 salaamaaleykum. salaam. kilifa gi ñu ngi lay ziar. ñu ngi ziar ba. tur beeg sant bi fooy woote. Baye Mbacke lay. Baye Mbacke sama baay naka def. maa ngi ziar bu baax a baax. lay Baye Mbacke. allo. waaw Baye Mbacke ñu ngi lay dégg bu baax. maa ngi leen di ziar bu baax. jërëjëf Baye Mbacke. naka waa kër yëpp. sant nañu baax lay. maa ngi kontaan sa émission. macha allah lay. waxtaan wi am na solo loolu wax dëgg yàlla. macha allah lay macha allah. maa ngi nuyu nag Sow moom bëgg meew. waaw moom boo ko joxoon meew moom xam naa ne ci la kàddu gi gën a neex. Alaaji Sow la wala Tamsir. déedéet daa reer ba pare daa reer ba pare. Alaaji Sow bàyyi ko daa reer ba pare bàkkilee taximaan bàyyi ko foofu. acca Baye Mbacke. li su lay bëggee ñebe noonu la bëggee meew. waaw sëñ Baye na nga def nag. Baye Mbacke maa ngi lay ziar bu baax Baye Mbacke. waaw maa ngi la. salaatin tey ñun da ngaa xamoon a soj. yow dama xawoon tawat tuuti mais tane waay na dem séeréer yi te bàyyi la waay waaw na dem séeréer yu mag yi te bàyyi la. macha allah Baye Mbacke. transport bi de man li ngeen ci wax yëpp xam naa ni dëgg la mais transport bi chauffeur yi ci boppam ñu ci bari ñoo ko yàq. parce que ñu war a wax dañ dul wax. nit ku fekkee da nga ko jiital te moom intérêt boppam rek la xoolu intérêt yi ñu ko jiital dara du mën a dox. su fekkee nag mag ñi dañoo dem a dem ba xam ni moom mënatuñoo doxal. da ko gën a yi jël doxal ko. parce que jamono ji depuis si war ba léegi mag ña fa nekk buñ doxalul niñ ko joxe gone yi transport be dañ ko jox gone yi ñu doxal. gone yi jàng nañ génn nañ. ba gone yi dem nii mag ñi daw ñu fa dem. macha allah. man seen ministère boobu coow bi ma déggee ñu ne 83 la judd moo sama transport maa ñoo maase. ndeysaan kon bi wax ne sa bopp dañuy muucu deret yi kay. xam nga ne wax na lu ñaaw. man daal bu ma sañan dañuy jox gone yi ñu doxal. mag ñi di leen bu ñu amee xel mu rafet ñu digal leen. gone yi sawar jàng nañ te am nañ xam-xam. baax na ñu fanaan jàmm. jërëjëf ngeen def ni moom rek dugg te gàttal comme ça su ko defee rek 33 9 41 03 73 yow itam ñu jël la 33 9 41 03 73 salaamaaleykum. allo. salaamaaleykum. salaam. nekkul ligne bi saturé de tur beeg sant bi. Aliou Niang la Kanda. Baye Aliou waaj sori rajo bi tuuti rek ñu déggante sori rajo bi. yéen nañ la de. allo. Baye Aliou. allo. Baye Aliou Niang ñu ngi lay dégg. kooku dafa xaw a am tuuti rek Baye Aliou ñu ngi koy dégg Baye Aliou Niang Kanda. ñu ngi koy dégg bu baax a baax a baax. tam ligne bi xaw a saturé 33 9 41 03 73 ah Daouda Leme kooku dañ koy invité day nekk invité fu mu ne du mi ngi fi 33 9 41 03 salaamaaleykum allo salaamaaleykum ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg bu baax de allo ok kon kooku xam naa du ne moom la Daouda mooy jëm essayé Daouda da ngay sori rajo bi ñu ngi lay dégg ñun 5 de 33 9 41 03 73 33 941 03 73 dañ koo song bu ñu ko songee day diis trop sax salaamaaleykum allo salaamaaleykum. allo. waaw kilifa gi. neel Daouda Lo ñu ngi koy. allo 5 allo salaamaaleykum. dafa mel ni dafa am problème lu tur ci moom suma technicien bi du fii xam naa fële ci moom la 33 9 41 03 73 ci moom lay doon su ko defee dama fi bala ñëw tëj Tamsir. dama lancé benn mouvement tudde ko ànd dooleel chauffeur Sénégal man maa lancé mouvement boobu. maa ngi ci biir de. rien que pour bëgg a jàppale chauffeur Sénégal yëpp. merci beaucoup dinañ ci tàllal loxo nag yéen ñëpp. dinañ jaay carte membre yi mois de janvier incha allah ñu ko commencé jaay. képp ku ci bëgg a bokk da nga may woo ci 30 da nga may woo ci 941 0 941 996 du moins 12 28 77 996 12 28 mois de janvier dañu commencé jaay carte yi. ci kàttanu yàlla mouvement boobu nag soxla naa la ci lool yéen ñëpp soxla naa leen ci ndax sama papa day wax ne ki lay jëkk a reer moo lay war a reeree. te xam naa ne bu dee at bu ma la magu itam da nga may mage du bëri. kon donc soo ma jëkkee reer war naa laa mën a tallal loxo. te li ngay wax rek man transport mu ma ñor. affilié ci syndicat taxul ma ñoru kenn ci transport. kon donc mouvement bi ñëpp lañ ci woo.
ñëpp lañ ci woo. ci kàttanu yàlla suñu borom 33 941 03 73 salaamaaleykum bu la wootee nga jox ma ko en direct ma jël ko ci téléphone bi comme moom mi ngi insisté wu quoi 33 941 03 73 salaamaaleykum allo salaamaaleykum. salaam. allo. waaw Tom. waaw kilifa gi. allo. salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah. salaamaaleykum. waaw kilifa gi ñu ngi lay dégg 5-5 moom la de ah. Daawda la kay. ba lu jël la ci ligne bële rek woo ko foofu ñu jël ko en direct quoi mooy gën a noppale. woo ko ñu jël ko foofu en direct. allo salaamaaleykum Daouda. waaw ku baax maa lay ziar. Daouda yaa ngi en direct Jafla FM. waaw Jafla maa leen di ziar maa ngi woote ci fixe bi sax mais jàllul. waaw non ñu ngi lay dégg ñun 5-5 yaa ñu déggul quoi ñu ngi lay wax allo. Man maa amul retour. waaw yaa amul retour quoi. waaw kon bàyyil ma jaar foofu rek wax li ma bëgg a wax. non waxal fii rek maa ngi lay dégg en direct yaa ngi ci àdduna bi yëpp. waaw je me présente man maay tudd Daouda Lo. doon chargé de communication bi Union des Régionaux du Sénégal bu Gora Khouma. di jaajëfal waa Kaolack yëpp. di jaajëfal tamit say auditeurs bu baax a baax. di kontaan ci yow ndax boo dalalee Tamsir Ndiaye président ACRS. dalal Abdoulaye Sow délégué bi Alaaji Sow délégué bi Union des Régionaux du Sénégal. mooy dalal nga transport te ku dalal transport ñun la dalal. kon loolu dañ la ci sant bu baax di la ci gërëm. jërëjëf. waaw di wax ni Alaaji Sow moom du ma wax ci moom. ndax géwël lu mu wax ca bëy rek dañ naa derba la bëgg a foore tama. macha allah mais Tamsir Ndiaye moomu nga invité. nekk président association des chauffeurs. routiers du Sénégal ACR. doon nit koo xamante ni kenn la ci transport ci fédéreem. ci bëggum lu baax ci boole transport yëpp muy benn. te transport ku leen bëgg a dimbali fi mu toll nii li nga leen di dimbalee mooy ñu fexe ñu doon benn. ndax seul bu nit ki moom l'union fait la force. te nit buñ di salli li wolof jaay di wax sànq lañ buñ dajaloo rek wat weer. kon moom transport dajaloo rek moo leen di jig. yàlla dogal benn ministre de transport nekkoon fi muy El Hadj Malick Ndiaye. ñu koy jaajëfal di ko féliciter ci acte yi mu jot a teg. di ko ñaanal tamit assemblée nationale bi ñu ko dénk xam ne ñun ñoo ko moom ñun askan wi yàlla defal ko fa jàmm defal ko fa réussite ndax réussite am foofu mooy suñu réussite. amiin di dalal nag ku bees ki nga xamante ne moo ñëw mu Yakhooba Diémé. fekk fi transport nag ndax transport moom fi mu toll nii pomme de terre bu tàng la kuñ ko teg say loxo rek nga am problème. kon voilà mu ngoog très bien daanaka def na émission def na lu pertinent noonu rek lañ mënoon def xam naa dañuy jël wala presque jeexal nañu presque heure bi jeex na. heure bi lay jeex. waaw presque ñu ngi ci cappaandaw ga demal. transport moom ay waxtu la ci war a waaw waxtaanee. kon daal di gàttal di jaajëfal ñëpp. dama ne woon mënumaa bañ a woote. ndax boo dalalee transport. ñun ñu nekk chargé de communication bu Union des routiers du Sénégal bu Gora Khouma. mënuñoo ñàkk a woote. ndax wan fi ñu transport toll. wan ñaar ñooñu nga invité fi ñu toll. ak fi ñu toll ci transport Sénégal man naa am Kaolack lañ nekk mais c'est au niveau national yi nga xamante seen i jëf c'est au niveau national. kon di leen jaajëfal di leen ñaanal li ñu gën bëgg ci transport tamit yal na am. di la ñaanal tamit yow sa rajo bi. yal na fu rajo di toll yal na fa toll. macha allah. di wax gaa yëpp nag émission transport bi nañ la wutal sponsor yu baax ndax transport mën a jëm ci kanam ndax ñun amuñu lu dul transport. macha allah. ñu ngi leen di jaajëfal. Daouda jërëjëf. Daouda waaw waaw Alaaji Sow la waaw yow moom transport amal na la njukkal bu baax a baax ndax li ngay daj ci transport muy national ak international loolu àdduna bi yëpp xam nañ ko. alalu transport. kon yow moom dañ lay ñaanal gudd fan ak wér rek. amiin lépp lu ñu ñun daal lépp lu ñu tëlee yow la ñuy woo nga jàpp ci man boog. ak man voilà mu ngoog wax dëgg yàlla te da nga koy def ak maanaam xol bu sedd guy. kon nag dinañ la gërëm dinañ la sant ci àdduna bi yëpp di ko yëg. léegi sans bañ a tardé. waaw nu ngeen ne Daouda Lo. léegi Daouda Lo dina am numéro am. voilà merci beaucoup. da ngeen ma koy sundal ci aw kayit moom danañ jokkoo direct ñu waxtaan ci transport quoi incha allah
Tamsir fi ñuy tëjee mooy mouvement bi. taxawal naa ko depuis 2 mois mais dama bëgg mois de janvier incha allah ñu jéem a xool naka la ñuy def ba jaay carte yi mouvement bi di ci talal nag bépp bonne volonté bu ne Kaolack bépp bonne volonté bu ne Sénégal yëpp rawatina nag fii ñu suñu biir dëkk bi Kaolack surtout yéen ku ci mel ni yow Abdoulaye Sow ñoom Yoro Diouf Souley Mbaj ñëpp ñu jàpp ci ñoom Maguette Bane parce que nag lu war a dem la donc waxtu dañoo xoj mais mën nañu développer lu rëy li may def mooy sant leen yéen gërëm leen ma bàyyi la nga tàggatoo. waaw jërëjëf comme ni nga ko waxee Mbaye encore une fois ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax di wax rek ne yaa ngi ñuy sant mais ñun ñoo war a sant lu tax mooy à travers Jafala FM di ñu jox opportunité ñi wax li ñu xalaat ci transport ak li nga xam ne lañ yaakaar ne buñ ko defee transport dina gis boppam te dina dem ci kanam donc loolu ñun ñoo la ciy remercier di la jaajëfal parce que wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee mën nañ ko seede ci ne transport moo la ñor ci ngay dox guddi ci ngay dox bëccëg comme li ñuy wax Daouda Lo rek alalu transport nga parce que dama ko gis ci yow li tax ma gis ko nag mooy say démarche ci bëgg nit ñi ñëw di wax ci transport dafa am solo donc yàlla jaajëfal la mouvement bi yàlla yóbbu ko amiin amiin fu kawe sa njort yàlla teg ci loxo di la wax ne ñun adhéré nañ déjà présent ñun moom yow loo nekk ñun ñu ngi ci incha allah Yoro Diouf loolu lañ ko wax moom lañ wax Baye Cheikh Ndiaye parce que yéen la ñu gis nag wax dëgg yàlla ngeen di yëngatu ci transport yëngatu bu jar ñu topp leen ànd ak yéen bu dul dara sax bu ngeen gisee nit cër bi ngeen koy jox xam nga li gën a am solo ci nit rek mooy jàppee ñëpp sa bopp te loolu nga def Yoro loolu def Baye Cheikh loolu def donc ñu ngi lay jaajëfal di nuyu nag sunu waa ji génn léegi muy Daouda Lo di alalu transport loolu moom Baye Fall la noonu la mun a mel ndax it li mu wax ci man ci moom laa ko gisee mën naa ko wax moom ñëw na Kaolack pour dajale transport jógee Dakar di wër Sénégal pour waa transport kaay leen ànd kaay leen doon benn kon Daouda Lo moom la ñuy tiireel chapeau di ko jaajëfal bu baax a baax di wax ne cër bi nga xam ne am na ko ci transport bu mu ko xeeb am na cër bu am solo di ko jaajëfal bu baax a baax di wax rek ne ñi ngi nuyu bu baax a baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal regroupement national des gros porteurs du Sénégal ndax suñ ko waxee dañ ko war a wax suñ ko waxul dañ ko war a wax ndax regroupement national des gros porteurs président ba di Mamor Ndiaye ñi ngi koy sant di ko gërëm ak équipe bi mu àndal ak bureau bi yëpp di leen jaajëfal ci seen taxawaay bu rafet merci ndax ñun lu ñu mën tey ñoom la di sant nag waa ACRS bi nga xam ne tey fu ma toog mën naa ne ñoo tax ma toog fa lu ma mën naa ne ñoom la ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci disponibilité bi ci cër bi ci dayo bi jërëjëf te jaajëfal sama waa dëkk bu baax a baax muy waa Coofak Coofak Mbambara remercier bu baax waa Coofak Mbambara macha allah di jaajëfal di nuyu ñëpp comme tudd xaju fi mu ngi noonu kon yow sama waa kër looy tàggatoo waaw Mbaye di la gërëm di la sant ci invité bi c'est pas la première fois wax dëgg yàlla saa bu xew-xew amee noo def di nga ma fexe woo ma ñëw toog ci plateau bi ñuy waxtaanee xew-xew boobu kon dinaa la ci gërëm di la ci sant di gërëm it secrétaire général El Hadji Gora Xuma mi nga xam ne tey su ma toogee fii gannaaw yàlla ak grâce ak moom ndax lu ma doon ci syndicat moom moo ma ko def kon dinaa ko ci gërëm di ko sant bu baax a baax a baax di gërëm it sama xarit Mamadou Taw moom itamit wax dëgg yàlla su ma toogee fii di wax ci mbiram syndicat loxo ma ngi ci biir di gërëm waa ahlu transport yi yëpp nag ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di la wax ne daal ñun transport képp moo ñu ñor permis ak carte grise fépp fu mu amee problème ñun fas nañ yéene sol dalli weñ doxee ko ba mu jeex tàkk buñ ci amee ndam fay la alhamdulilah buñ ci amul ndam it du tax ñu tàyyi du tax ñu yokk lépp luñ man ñu ngi ko dinañ ko def ci transport insha allah rabbi bu neexee yàlla di gërëm président Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy président gros porteur Yoro Diouf di ko gërëm bu baax a baax moom itamit di nit ku doon jàmbaar koo xam ne moom it transport rek ko ñor du tan xam lu dara Tamsir mii it mention spéciale laa koy jox moom nit ku baax Mbaye sa association boobu ànd dooleel waaw mouvement ànd dooleel safoor Sénégal maa ngi ci biir maa ngi ci pegg bi maa ngi ci cat li maa ngi ci digg bi merci jërëjëf lépp di la gërëm di la sant bu baax a baax a baax a baax kon cant ngërëm ñeelaat na leen ndax nag c'est pas la première fois te yaakaar naa du muy mujj fu ma leen soxlaa ngeen ñëw cant ngërëm ñeel na leen dañ leen di jox dijjee rek ba talaata insha allah ak jàmm ci waxtu bi rek ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy di ci tali bi insha allah bu soobee yàlla